ñu pare tabax maison des Nations Unies mu wàccaat donc foofu à peu près 1,5 milliard la ñu def tamit ce qu'on appelle les sphères administratives régionales ndaxte département wala chef lieu de région boo dem rek état bi am na fa ak gouvernance yenn saa yi loué lay doon yenn saa yi lu état bi di moom la boo demee Kaffrine moomuñu gouvernance bi boo demee Sédhiou moomuñu gouvernance ba keroog sax Kédougou président mi ñu naan da ngeen war a defar loo xam ne région bu nekk dañ koy jëmmal am bâtiment boo xam ne administration bi services régionaux yi dañ fay daje ku nekk bañ di loué fii ak fële donc ñun ci logique boobu lañ nekk fexe ba li ñuy fay loyer muy dem ñu jël xaalis boobu tabaxal ko suñu bopp moomal ko suñu bopp. Diamniadio googu li ngeen cee def ci xaalis bëri na ba ci hôtel ba fa nekk sax naam hôtel ba am na tur bu siiw. waaye hôtel ba gouvernement bi moo ko tabax loolu moom. moom mu mënee ne. waaw xam nga loolu ni mu mënee nekk mooy état terewuñ ko mu def ay investissement pour exploiter loo xam ne privé ko waroon def Diamniadio boo xëyee fàq 1600 hectares ne waa Dakar yéen ñi am jafe-jafe pour dëkk xaalal tey rek Diamniadio li lay wan njëriñ bi. tey jii boo ñëwoon VDN bi di jënd appartement 100 mètres carrés rek mën na egg 50 millions tey boo demee Diamniadio 100 mètres carrés d'appartement ay 20 millions 15 millions am na fa donc li ñu bëgg mooy investissement yi nga xam ne mooy attirer nit ñi mais état bee ko war a def tey jii nii ratio bi ñu nekk normalement mooy 40% 60% nga xam ne li njëkk li ñuy wax boucle d'hygiène de ville si 1600 hectares yi 700 hectares yi njëkk état moo war a defar tali moo war a defar yoon mais moom moo war a tamit def promotion bi hôtel bi da ngeen koy jàppee promotion te tey jii spécialiste hôtelier yëpp li ñu wax mooy vraiment Radisson Diamniadio nga baal ma ci tur bi def ngeen ci lu baax parce que tey ñi ngi egg ba 50% de taux d'occupation tey jii ci hôtel boo xam ne ci autoroute la nekk boo xoolee fu mel ni Paris nga xamante ne nee nañ dëkk bi gën a fréquenté touristiquement ils sont à 65% de taux d'occupation boo egsee fii hôtel yu mag yi ay ñoom Radisson ak yooyu ils sont autour de 65-70% donc loolu taux bu baax la état bi fekk mu ngi koy def di jot li nga xamante ne moom mooy objectif am mooy rentabilité économique dinañ fexe ba sénégalais yi mën fa dëkk dinañ fexe ba nit ñi di ko fréquenter mu bañ a doon cité dortoir te loolu nag benn investissement tuuti wu ci ndaxte bul fàtte ne Diamniadio pour désengorger Dakar 0,3% surface bi nga xamante ne presque un tiers du Sénégal fa lañ dëkk wala un quart ñu yóbbu leen foo xam ne dinañ fa mën dëkk di am kër parce que Babacar Fall war nga gi seetlu ne génération yu mujj yi am kër dafa jafe ci ñoom ñëpp ay locataires lañ. mais désengorger Dakar googu tax sax ngeen taxawal Diamniadio. mais seetlu bi mooy désengorger boobu du gaaw a am ndax fulaalu leen li nga xamante ne moo di logement social fi ñuy gën a jox cër moo di yenn yi comme hôtel yu bakkane yeeg. yenn sphère ministères yi. ay l'appartement waaw. waaw mais loolu te ñoo ñi néew doole mu ñoo jóge déet man tey jii su ma la waxee ne ku mel ni Jetran jaay na 22 immeubles bi mu commencé ba léegi appartement 15 millions loolu foofu mais ñan la ko jaay mais ay sénégalais yoo xamante ne dañuy dem di jënd jël crédit bancaire te loolu mënuñu ko woon nga xamante ne da ngay jël sa logement di fay 150 000 par weer fay ko sur 20 ans mais loolu am na fi Diamniadio peut-être que nit ñi nag hôtel bee leen intéressé ak leneen mais loolu mi ngi am te parce que politique publique lu ñu ànd la doo ñëw nit ñi rek ne dem leen def nañ ko ba taay dagg nañ Parcelles Assainies fan la mujjee dagg nañ Pikine Guédiawaye def ko pour ay logements sociaux mais bi yoon état bi dafa décider def accompagnement parce que xam nga lan la ñuy bañ Diamniadio yées Dakar erreur yi ñu def Dakar la ñu warul def foofu moo tax aménagement bi dafa war am na institution yoo xam ne da nga ko fay yóbbu ngir jox ko jëmm boo seetloo tey président dem di fa def conseil des ministres c'est que daf leen bëgg a wan ne lii du banlieue lii c'est le nouveau centre de Dakar donc dañ bëgg ñu fonk ko ku ci ne boo fay dëkki nga bañ a ragal naan déet dafa soreek dangam dañ la naan déedéet soreetul ndaxte fii mooy centre bi. boo gisee teer daa tàng itam. waaw tàngaay nag moom Babacar yàllaa ko yor loolu moom wax dëgg yàlla bu ñu nee Ndakaaru kay. tàngoor gu yées la ñuy gis ci biir Sénégal la waaye Diamniadio nga xam ne da ngeen fekk am nangu foy ak jalañ sanc fa ay taax naan nit ñi dem nañ dëkk fa. loolu jàmbaara koy def naan foy amul géej amul dara. waaye xam nga yéen Babacar yéen da ngeen muus yéen waa RFM da ngeen ñëw ba dand géej gi puus waa Soumbédioune jano géej gi moo tax foo leen gis rek ne féexul ak foofu yéen comprendre naa leen yéen moom fi mu nekk nii ay privilégié ngeen. waaye yéen waa Macky Sall moom fan yi inauguration ngeen jël da ngeen di inauguré fu dara newul ay train express régional bu noppeegut ñag bi ñu war a ñag raay bi sax noppiwut seen waa ji ne ma ngi koy inauguré lépp jëm ci baab askan wi képp. ci lii ñuy waajal février. Babacar ñun bu fekkee baab nañ askan bu yàgg xam nga lu tax parce que ñun bi ñuy dénk réew mi dañ fi fekk croissance bu faible fekk fi surtout déficit public boo xam ne mosu fee am ñuy leb xaalis di ko def ci ay fesman ak yu demee noonu ñun ñu assainir finance publique yi am lu ñu dig Sénégal yi. askan wi mandi na ci baatu croissance. waaw mais nag mooy dëgg xam nga lu tax boo demee tey dëkk bu mel ni Ndramé Escale xam nga man ute naa ak yow du ma toog fii ci booru géej gi rek damaa dem fu mel ni Ndramé Escale Saloum ñu nettali ma li fa PUDC def ñu ne ma est-ce que xam nga ne PUDC ci diggante 2015 ak 2018 def na fi presque li ñuy wax $1 million xaw ma $1 million may leen loolu naka la mënee nekk ñu ne ma parce que dañ ñu jox li ñuy wax FCR forage château d'eau réseau 250 millions Ndramé Escale 13 villages ñoo fa nekk ñu def ko ci benn village bu tudd Aynoumane ñu defal leen lu mot
35 kilomètres dama jum 11 kilomètres piste rurale ñu defal leen ko ñu waxatuma dara ñu defal leen li ñuy wax des équipements de post-récolte jox leen li nga xamante ne moom mooy bourse familiale ak yooyu mais ñooñu boo leen waxee ne ñun Sénégal gisuñu croissance bi dañ lay ree dañ la naan Babacar yow da nga tiim géej gi ngelaw bi lépp rek mais ñun ñi nga xamante ne indépendance ba léegi ñi ngi fi toog bu ñu bëggee dem ci route nationale bi problème la bu ñu bëggee def ay électrification problème la ci ñun donc loolu moo lay wan ne waruñu toog rek fii ne defuñu leen ñun li ñu def mooy yemale sénégalais yi li ñuy wax équité territoriale fexe ku ci ne fa nga ne nga jot sa wàll ci croissance boobu donc croissance bi am na ñu koy jot am na ñoo xam ne wër na ma RFM bu ñu xooloon chiffre d'affaires bi weesu ngeen foofu bu yàgg yéen tamit mais RFM boo ko waxee itam mbirum liggéey la yéen yi nga xam ne yéen ñi ngeen ko war a def da ngeen war a yemale ñëpp te jamono ji donte sax loolu yëpp yaa ngi koy tagg xëy mi jafe-jafe la ci ndaw ñi tey gii nii saa su ne ñu ngi génn biir réew mi dem sax ba seen bakkan di ci rot waaye nag Georges bu ñu waxante dëgg wàññeeku na waxuma ne dëkk bi méttiwul parce que ñun dafa am loo xam ne daf ñu dal économistes yi foo ñu wax ci xam nga mooy lan mooy explosion démographique bu leen fàtte ne Sénégal toll nañ foo xam ne léegi population bi ñi am moins de 25 ans 30 ans te toll ci liggéey daanaka ëpp nañ presque plus de 50-60% loolu daan nga dégg tubaab bi ñuy jàngale papi boom ak baby boom ñun dafa mel ni baby boom jeunes yi dañ gën a bëri donc demande bi day gën a bëri mais Macky Sall 500 000 emplois yi mu diggee woon. loolu nag mooy mandargaay réew mu sëngeem bu. njur mi bëree moo lay wan ni nit ñi seeni tawat moo saafarawul déedéet loolu sax xalaat la ndaxte loolu moom surtout nettali boo koy wax fajar moom mais Babacar li ma la bëgg a wax rek mooy explosion démographique boobu noonu dem na ba nga xamante ne tey jii nii utal leen liggéey ñoom ñëpp day jafe looloo tax état bi ne man li nga xam ne moom laa am ci croissance lii dama koy jàppale waa àll bi ndax dañu war a def équité territoriale mais fexe tamit ñi nga xamante ne dañu am projet ñu pousse sénégalais ci auto emploi dëkk yi gën a bëri ci àdduna bi Italie Allemagne dëkk pays émergents yi dragon yi ku ci nekk da nga am métier boo jàng entreprendre ci créer am ay emploi ñëpp waru ñoo dem fonction publique ñëpp waru ñoo takk cravate dem ci ay banque ak déedéet dañu war a def li nga xamante ne moom la jamono ji laaj ay entrepreneur dans le numérique ak leneen nit ñi ñenn ñi di leen joxoñu baaraamu tuuma yenn saay yéen doo leen def mbir mi fa ngeen ko war a def lu tax loolu ci wàllu priorité yi mais lu tax loolu par exemple tey jox ma lu dul priorité ma tontu la ci première chose bourse de sécurité familiale naam xëy na yéen jàpp ngeen ne baax na waaye ñeneen ñi jàpp nañ la loolu mbirum politique la est-ce que yenn yi mënu leen ko woon dugal ci ndaw ñi comme ça ñu bën a am xëy sëñ bi ñaar yëpp lañ def dañu def 30 milliards par an sur le budget de l'État jox ko ñi ñàkk Sénégal yemul Dakar rek Sénégal yemul man ak yow mi nga xam ne am nañ salaire am nañ assurance maladie non dama lay wax mais parce que ñi ñàkk ci àll bi lañ gën a bëri te Macky Sall bi muy fal dafa am lu mu waxoon damay yemale nit ñi parce que Sénégal dafa am ñu am retard am ñoo xam ne dañ bëgg avancement mais ñi am retard déedéet maanaam bu ma la nee yemale mooy jox ku nekk la même chance yow tey Banque mondiale xam nga lan la wax dafa ne ki nga xamante ne mooy béykat ci Afrique un paysan africain en Afrique subsaharienne bu liggéeyee ci hectare am def gerteem wala def leneen bàcc ko jaay ko ak njabootam li mu am ci revenu motul $200 daanaka $150 la noonu motul 100 000 président Macky Sall lijjanti def assainissement dàq fesman dàq yàq yi jël 300 000 familles sénégalaises ku ci ne mu jël téeméeri junni ñaar fukki junni jox la ne la lii maa la ko jàppalee ngir yow maanaam say besoin de base nga mën ko assurer yéen ngeen ne loolu du priorité bés bu ne ñu dégg ci média yi ñu naan ni wuy famine am na nangam mais loolu amul est-ce que du jox nit xaalis saa su ne est-ce que gënul nga defal ko li nga xamante ne moom ci boppam dana wala mën a yor boppam yor njabootam xam nga bourse familiale maanaam bala nga may nit jën chaque jour nga jàngal ko nu waaw moo tax ma ne la ñaar yëpp lañ def bourse familiale dafa am 2 dimensions une dimension monétaire maanaam xaalis bi ngay jot waaye la ca war ñiy jot bourse familiale dañu am wareef état bi daf leen ne yóbbul sa doom école yokk na taux de scolarisation mu ne la vacciner sa doom yaa ngi gérer santé ba pare mu ne la yóbbu ko état civil. ci juróomi junni ci ñetti weer yu ne jox la juróomi junni. yow da nga ko xeeb waaye man am naa sama cousine bu nekk Sine Saalum boo xam ne nee na ma juróomi junni yooyu nee na ma bañ koy jox waru garam la ko gëj a laal donc Babacar bu ñu xeebal loolu sénégalais yi ku ci ne am nga sa soxla fu mu toll léegi nag li nga wax jàppale ñi néew doole ndax delloo leen seen dignité ndaxte bind sa doom dignité la vacciner sa doom dignité la yóbbu sa doom école dignité la mais leneen li nga xam ne moo am solo mooy ñi nga xam ne dañu am projet ñi nga xamante ne ñu ngi góorgóorlu ñu ngi yàqantu di jaay ñii ñu ngi yor entreprise xoolal jigéen yooyu keroog nga xam ne DER jàppale na leen fekk leen Ziguinchor nga xam ne 3 tonnes mangue lañ daan séché di ko yóbbu exportation tey état bi jàppale leen jox leen 30 millions ñu jënd camion jënd machine à sécher tey jii nii ñu ngi def 30 tonnes noonu la ñuy créer croissance noonu la ñuy créer autonomisation mais bu ñu xaajalee bu ñu def ni yenn politiciens yi nekk ci télé bi di xaajale sénégalais yi ñi am ñi amul yow fi mu ne nii su ma la dégloo dafa mel ni nañ jox
nit ñi financé leen mais am na ñoo xamante ne taxaw dëgërlu liggéey sax mënuñu ko ñi nga xamante ne il travaille 600 heures sur 2000 heures est-ce que xam nga ne c'est ça la réalité du monde rural c'est-à-dire 12 mois sur 12 yow ngay liggéey mais ñoom il travaille 3 mois sur 12 donc ñu jàppale leen ba ñu mën a taxaw 9 mois yooyu ba pare mën a liggéey mën a changer defal leen ay lycée professionnel ñu jàng seen métier loolu mbay mi moom da ngeen cee jéemu dara naan bay leen gerte ñu jéem xool nuñ koy jëndee ci yéen Babacar loolu d'accord lay wadd indi woon na fi ay gowaan ak yeneen plan yu am solo ñun li ñu def déedéet Babacar loolu d'accord ma ci xam nga lan laa d'accord réew moo xamante ne ci diiru juróomi at gerte gi daanaka multiplier nga par 3 production bi ceeb bi nga multiplier par 2 yow sa kër j'espère que ceebu Sénégal ngay bay Georges Déthié yow ku la xool xam ne yaa ngi lekk ceebu Sénégal moom xam nga li ma la wax mais leneen waa saaj cere dégg nga mais leneen tamit da cee am mooy pomme de terre ñu multiplier ko par 7 donc loolu mënoo ne agriculture bu sëngeem la donc croissance bi ñuy wax sax man looloo ma ci gën a neex mooy ñi koy produire c'est le monde rural boo demee ci PIB agricole dafa augmenter de 17% donc loolu tamit war nañ ko di ko wax ñu xam ne sénégalais ñi nga liggéey fa ñu war a liggéey ñeneen ñi nag ñu ngi topp Babacar ak Georges Déthié comme rajo bi dafa waaw micro yi yaa ngi wax sànq ne Macky Sall président sénégalais yëpp la ñi nekk ci geneen wàll gi ci langue politique yi mënunoo wax loolu ndax xañ gi ngeen di xañ ñi ñu jiital ñoom ngir ñu bokk lu ci mel ni élection présidentielle kaaw Khalifa Sall Karim Wade surtout Khalifa Sall gis nga fan yi sax ñi ngi yëngal ñoom loola nee ñu pexem Macky Sall mu ne su ci kaa génne ndax yéen seen bopp ñi leen jiite muy Ablaye Dione nag keneen ka Ismaïla Madior Fall waxoon nañ bu yàgg na juróomi candidat mooy am ci élection présidentielle conseil constitutionnel loolu la dogala ko Babacar gis nga wax jooju dama koy dégg fu ne waaye lu ñu war a corriger la xam nga lu tax parce que boo ubbee résultat la élection législative bu 2017 ña amoon plus de 55 000 voix yi nga xam ne ñooy tax nga qualifié ci parrainage bi ñoom rek ñoo jàllaat Benno Bokk Yaakaar maa ngi ko taxaw Sénégal muy Idrissa Seck ak nu mu tuddati ak Khalifa Sall coalition gagnante muy Ablaye Wade Karim Wade Madické Niang ñoom ñoo fa jóge beneen bi mooy Issa Sall pur Ousmane Sonko loo ko bañ nangul ne liggéey na lu war a tax mu jóge 36 000 voix weesu 55 000 voix donc loolu tamit logique la peut-être premier ministre ci analyse am loolu rek la def analyse politique boobu nañ ko def tamit yow tey bu xëyoon rek ñi amoon 36 000 di am 20 000 voix di am 10 000 voix xëy am 55 000 signatures du la jaaxal ñun ñoo ñaan ne suñu démocratie dañ ko war a rationaliser bu présidentielle jotee ñuy bañ a am débat boo xamante ne avant 20 heures da ngay seetaan programme yi nga koy seetaan xoolal législative bi passé dañ ko doon seetaan ba 2 heures du matin une démocratie dafa soxla débat bu serein bu ubbeeku nit ñi di ci mën waxtaan ku ne di joxe sa xalaat mais nit ñi tamit di am loolu du coow li mooy xañ ko ci mel ni Khalifa Sall mi nga xam ne mën naa sonal seen waaji déedéet loolu amul suñu waaji kenn mënu ko sonal ndaxte li mu liggéey dafa tegu ci yoon tegu ci bët li am xam nga mooy lan Pape Babacar mooy bu ñu jaawale les combats judiciaires politiciens et les combats de démocratie gis nga tey leen rek moo lay wan ne sénégalais yi ànduñu ci wax ji 19 avril fexe nañ génne nit ñi kenn faalewu leen fii nañ ko defee woote nañ def nañ lu ne mais le combat a toujours été sur le terrain politicien mais pas populaire du population yi ñoo génn. 19 avril moom donte sax génnuñu am na ñi génn. waaye mais c'est pas majoritaire xam nga yàlla. yéen a fàtt mbedd yi mais dañ koy organiser parce que bu fekkee yàq ak kayaase moo la yëkkati état bi tamit dafa am responsabilité. mais ki jóg xamoo lu tax bañ la seetaan déedéet ki jóg di woote ci rajo bi ne bu ma demee damay def lii damay def naa xoolal wax yi ñuy dégg mais ñun 2012 bi Ablaye Wade conseil constitutionnel bi mu ne Ablaye Wade candidat lu ñëpp d'accord ñoon mais bi mu jotee dañ ne l'autorité de la chose jugée conseil constitutionnel manifesté yàgg na fi Moustapha Niasse assemblée nationale yor na xeer doj wu rëy taxaw fii mais dama la bëgg wax ne ñoom Mame Mbaye Niang di wër dëkk bi di ko taal yéen a ko fi def loolooy manifestation bu population yi dañ ci àndoon xam nga ne 23 juin ute naag lii ñu gis lii ay nit la ñoo xam ne rek dañu am seen ay combat personnel am seen ay dossier judiciaire bu ko forcé faw mu wuute parce que boo leen ko teree te 23 juin kenn 23 juin dafa bàyyi nit ñi ñu ñëw kanam assemblée nationale je suis pas du tout d'accord nit ñi lañ mënuloon contenir ni ñu tolloon moo tax Georges Déthié fii la ñu fekk ñun ñëpp boobu ñu ngi fi voilà loolu la woon daal maa ngi leen di gërëm leen sant mais nag seen plateau bi neex na am na café mais amul caaf te caaf dafa baax ci fajar Abdou Karim Fofana directeur général agence nationale patrimoine bâti de l'État yéen doog jàmm